أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيرن توبا شيخ محمد المنتخى يلا نفي يغلول تاندكو وير no nga ñaanal serigne cheikh mbakem serigne saliou suñu buntu fa mom yalla na fi yag lool tan ko wër mbokk julit mbokk talibé yi kaddu gi genn kaddu rek la won ta moy fasiyene jëfé ñangalem serigne touba ci digënté ab talibé akup serignam ta néna ñetti tomb rek la moy sax ci jëfé ay ndigalam sax ci watandiko ay térem ta sax ci di sakku ndigam loolu nak mo sabab lepp lo xamné def nañu ko baanu wax ko baanu doxé ko ba saxnu xalat ko ba lola nuru lu jur safanu megum serigne bi nong ko koy tubal nongi tubal cheikh mohammedul muntaha tub gun sérélo adina go xamni lepp lo xamni wouté nako bëggum rek ba mu wouté ak lu jur mbegam rek nong koy tub nongi koy tub nongi koy tub ta fasiyene yeesal nak doon ay talibé yu bëgg serigne touba yu gëm serigne touba yu doylo serigne touba yu sax ci liggéey serigne touba serigne touba rek lañu yakkar ta suñu pass pass suñu digënté ak serigne touba duñ ko kocc dara tay fasiyene wono juyolo ak ndigëlu serigne touba ta juyolo ak sa ndigal moy firi juyolo ndigëlu serigne touba ta dañu dal ab talibé nak ak mata dem moko taxa soxla matuk serigne bi kon loolu ñu boole ak sa jëm ci tedd ji ab talibé itam new katanam moko taxa soxla katanuk serigne bi suñu njumte yi ak suñu neungte yi mo na tax soxla yermande serigne bi ndax serigne touba mo ni won lawlal mahasi la dahati rahma budu won suñu njumte yi ak suñu neungte yi kon yermande yalla dana sanku kon mbacke no nga sakku wa sa yermande di sakku wa sa ñeegal te di la tuubal ci luñu xam nak ak luñu xamut ndax nun ay talibé lañu doon te mom lañ fasiyene doon faaw no nga lay sante nak bu baax ci joyanti gi ak jubanti gi ndax serigne saliou mo ni won sa borom de mom sa yu tuddé sey ayib da la fasiyene djegal waye sa mbokum jam su tuddé sey ayib nak da la fasiyene wèr te nun day mbacké jappé wun la sunu morom dan la jappé sunu borom te lolou mo deppou ak ñangalem serigne touba ci digënté ab talibé ak ab serigne jam nemat na serigne néna am mourid su bëggé jariñu ci ab serigne jam nemat na serigne day fas ci ab xolam ni mo dox digënté mak boromam innal murida isa arada lintifaha yahtakhidu anna shaykhahu wasitatun baynahu wa bayna rabbih serigne saliou tek ni tak ko dox sa digeunte ak sa borom nak dang koy xole ni sa borom ndax loy am ke sa borom ke sa loxo lay jaar to jotay bobu ya ko toge ndax moy jotay yob serigne touba bi te mat ko seuk kon nak bo tuddé suni ayib woor nañu ni ak ñeegal kep nga ñu yene ak ak defaru kon no nga la ciy sante bu baax kon no nga lay tuubal lepp lu ñu xam ak lu ñu xamut tay sante tay ñaan nga yag fi lol tand ko bir kep serigne bejo dara jeufati serigne bejo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yen mbokki julit yi yen mbokki wa aduna ma ngi nuyu ñep ay di yital ci nuyo bi serigne muntaha mbacke khalif general de mouride diko nuyu bu baax te diko sante di nuyit serigne cheikh saliou mbacke mom mi suñu buntu fa mom ko ñaanu mu yag fi lol te wër kaddu yi day kaddu ndongo kaddu talibé go xamni amul luddul serigne touba te yit bëggul luddul serigne touba te yit luddul serigne touba yit yitteluko kaddu yi nga xamne nak mom la yëkëti muy kaddu tuup ki sama digënté ak khalif general de mouride muy seigne muntaha bashirou mbacke di tuubal di ci luma xam ak luma xamul di tuub ci lepp lo xamanteni doxna fi te muy lo xamni kat ak mata di doomu adama la mang ko ci tuubal bu baax diko jéggulu waxne man day ci ndigal rek la aju mom day limako wax rek day serigne ci ñun ndax mo fi togal serigne touba day wayjurit ci ñun lepp lo xamni doxin la
wala waxin wu deppowul ak limuy diglé ma lamuy téré mom day ñong ko ci tuubal di ci tuubal mbollem umma islamique bi waye di ci tuubalit mbollem yoonu mourid mom dal ma ngi tuub ma ngi jéggulu té diko sérel Serigne Touba né tuubna lepp lo xamné luko nakaral ndax yitté bi day du def lenn luko nakari ma ngi wax ak nak sama mbokum talib yi nga xamné may senuk jeewrin di len wax ni mom day li khalifi bëgg rek mom de lu mëna ñu mom la bëgg ba lu mëna ñu mom la bëggul ci lool lañu fasiyene ne tuubal ko te deglu ndigalam te degg yit li nga xamne moy ay tarem ñu moytu ko la nga xamne moy ay ndigalam di bëgg bëggam ñu soobu ca ma ngi nuyu ñep di santat bu baax te diko ñaanam yu yag fi te wër